bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi taxawoon ci àllarba ñu jàll ci càllala boobu nga xam ne suñu boroom daf ko sos daf ci sos muy jàll ndax lépp ci xasootu Uhud ci lay nettali. ñu taxawoon ci aaya bi ci àllarba ji jàll na wallahu du fadlin ala almuminin war a tàmbale day id tus'iduna wala talwun إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. baaxoo nañu léeg-léeg baat yi su fekkee ne ak teqantal daf ci am ci wàllu luxa ngir bëgg mu gën koo dégg ñu di ci leeral ci lu aju ci wàllu luxa. xam nga làkku arab ci boppam dafa nekk làkk woo xam ne fii su ma ko mënoon tudde ci wolof làkku raj wala wu jan moom laa koy wax, ndax baat yi duñ mën nañoo nuroo ab yax ba noppi duñ bokk maana. ndax baatu faida gi firi yéeg na kooku faida la te xam nañ ne faida mudaare am bu ñëwee dafa war a nekk yafaadu. gis nga alquran loolu la wax ilay yafaadul kalimu tayyib, mudaari'um faida mooy yafaadu dana yéeg. waaye dafa am riwaayaat yoo xam ne jàng iz tus'iduuna, am ñu jàng iz tas'aduuna. ñuy jàng iz tas'aduuna ñooy ñi nga xam ne dañoo bàyyi xel ne sa'ida la woon, sa'ida gi fi yéeg na nga xam ne mudaari' bi dañ caa war a tas'adu daana kon ba iz tas'aduuna lañuy wax. ñi nga xam ne ñoo naan nag af'ada muy af'ala kooku moom sikki nekkul ci ne af'ala yëpp seen mudaari' bu ñëwee yuf'ilu lay doon, comme ni nga naan akrama yukrimu. kon af'ada yuf'idu su fekkee daa am mbooloo mooy jàkkaar lool tus'iduun nga leen di wax iz tus'iduun. su ko defee kon ñaari yooyu xëy na sax benn ci riwaayaat yi ci mbirum riwaayaat yi ci lay dellu. njàng mi nga xam ne moo gën a siiw fii moom ñu di ko jàng mooy iz tus'iduuna nga xam ne dañuy damm taagi kasra ayn bi. teewul nag ñu gis ci njàng yoo xam doon te nekkul njàng mi siiw lool ku mel ne Hasan ak Qataada dañuy jàng iz tas'aduuna. léegi su boobaa kon faw maanaam mi day daal di waroo. al is'aadu mooy suuf su tolloo nii ngay dox ci kawam. al is'aadu mooy suuf su tolloo ngay dox ci kawam wala ngay dox ci biir aw xur, loolu la ñuy tudde al is'aad. su fekkee as-su'uud la nag mooy ngay yéeg, maanaam as-su'uud mooy yéeg, benn nga yéeg ci ay montagne wala nga yéeg ci kaw maanaam li ñuy tudde as-salaalim muy ay escalier, kooku su'uud maanaam moom la yor. su ko defee jamtal na bu alquran waxee ne iz tus'iduuna, buñ ko bëggee dëppaleeg iz tas'aduuna kon dañ naan yaxtamilu an yakuna su'uduhum fil jabali ba'da is'aadihim fil waadi. maanaam laata ñuy yéeg ci kaw doj wi, xam nga dañoo daw lu yàgg ci biir xur yi door a yéeg ci kaw doj wi, kon daw gi ñu doon daw ci biir xur yi loolu moo yor baatu is'aad. yéeg gi ñu yéeg ci kaw doj wi ginnaaw bi loolu moo yor maanaam as-su'ud. kon lu jamtal na ñaari maanaa yëpp, moo tax ñu ne ñaari xiraa yëpp wér na. ndax keroog am na ci ñoo xam ne biñ leen dàqee dañu doon daw ci biir xur wi, am ñoo xam ne biñ leen dàqee dañu doon jéem a yéeg ci kaw montagne, kon dañoo i'tibaar ñaari maanaa yëpp. iz fatlikul ba nga xamee ne tus'iduuna yéen a ngay dox ci biir xur yi, wala iz fatlikul ba nga xamee ne tas'aduuna yéen a ngay yéeg ci kaw montagne. nee naa la ñaari maanaa yëpp bu la neexee mën nga ko i'tibaar, ndax jamono booba am na ñoo xam ne ñu ngi dox ci biir xur yi di daw, am ñoo xam ne ñu ngi yéeg ci kaw montagne. teewul itam am ñoo xam ne dañuy jàpp ne baatu sa'ida ak af'ada ak sa'ada yëpp menn maanaa lañ yor. iz tus'iduuna fàttalikul ba nga xamee ne yéen a ngi dox ci biir xur yi di daw ngir làqatu noonu, wala talwuuna te jamono boobu maanaa jaddu leen fenn. jamono boobu jaddu leen fenn. xam nga ki nga xam ne day daw nii ngir tiit, ñu di ko dàq mu daw di ngir tiit te am lu dëgmal loo xam ne jàpp ne bu fa àggee dana
dana fa mën a raw kooku li ci gën a bari maanaam dox bi day jub wala taluwul maanaam nekku leen di maanaam kenn amul ñenn ci yéen ñoo xam ne ña ngay geestu jëm ca ñi ca def xam nga li ñu tuddee almuarriju ala shay yurwi ilayhi unuqahu xam nga su fekkee ne maanaam da ngay jàdd sa dox gi sa fii nii sa dox gi faaw dana tourné wala nga yor aw fas di ko tourneel faaw maanaam laab bi da nga ko xëcc faaw laab bi da nga ko xëcc kon jamono boobu yéen a ngi daw waaye kenn ci yéen ku geestu morom ja sax amul ndax kenn ko ne noo rawalee sa bopp nga moo la taxoon a jóg wala taluuna ala ahad kenn ci yéen koo xam ne ma ngay jéem a geestu moromam amut jamono boobee wa rasulu yonent bi alayhi salaatu wasalaam yad'uukum mi ngi leen di woo fii uxraakum yad'uukum fii uxraakum des na wax ne jaa fulaanun fi axiri nnaas wala fi uxrati nnaas wala fi uxra nnaas wala fi uxrayaati nnaas lépp maanaa ñoo bokk mel maanaa mooy koo xam ne daa susoon ci noon bi xam nga fekkee ne noon bi dafa jàkkaarloog man nii nekk miir bi ma sës ak moom saxaaba yi féete ma fii ci ginnaaw kon su saxaaba yi dawee maanaam bu saxaaba yi dawee ma wëlbatiku di leen woo kon ci seen uxra laa leen di woo man maa nekk ci seen mujj kon booba yonent bi alayhi salaatu salaam dafa mel ni ki saxaaba yi moom moo gënoon a sës ci noonu bi saxaaba yi amee ci ñoom ñoo xam ne si dañoo daw moom mi ngi leen di woo boobu fii uxraakum moom mi ngi nekk seen mujj di leen woo wa rasulu yad'uukum fii uxraakum Buxaari di wax ne uxra njigéenalu aaxar la fii uxraakum yonent bi alayhi salaatu salaam booba ci baat bi mu leen doon wooye mooy ilayya ibadallah fu ngeen jëm dellu si leen fu ngeen jëm loolu baat boobu la leen doon wooye loolu itam li tax mu ko doon def moom yonent bi alayhi salaatu salaam dañoo wax ne man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi xam nañ ne jàkkaarloo ak kum noonu di daw suñ borom da koo jàppee ci kabaa'ir yi kon bu gisee saxaaba yi daw waru leen a bàyyi ñuy def waaye da leen war a woo da nga naan xamamtu shay'a mooy xattaytuhu muur naa mbir ma xamamtu shay'a mooy muur naa ko des na wax yawmun xammun wala ñu naan yawmun xammatun mooy bu fekkee ne bis bi daal lëndëm ci lañ jëlee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne fa in ghumma alaykum fa akmilul idda maanaam bu fekkee ne dañoo muuru hilaal bi ba gisu leen ko des na wax itam ghammani al amru yaghumuni mooy mbir mi daf maa muur ba ëpp ma doole léegi borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne fa asaabakum borom bi da leen a faye ghamman bi ghammi ñaari xam yooyu noonu mufassiruun yi dañ cee waroo Mujaahid ak Qataada dañoo wax ne al-ghammul awwal huwa al-qatl wal jiraah maa rey gi ñu rayoon ñu bëree bëri ci saxaaba yi ak ñenn ci ñoom ñu jam leen loolu mooy li nga xam ne moo leen dal keroog mooy xamu bu njëkk bi waaw al-ghammu mooy ghammu bu njëkk bi al-ghammu saani mooy al-irjaafu bi qatli nabi sallallahu alayhi wa sallam maanaam bi ñu siiwalee ne rey nañ yonente bi alayhi salaatu wa salaam kooku meneen tiit la tiit mu njëkk mi mooy ñi jot a rey ci ñoom te ñu bëri lool ak ñi nga xam ne jot nañ leen bilan ci ñoom loolu mooy al-ghammul awwal al-ghammu saani mooy siiwal gi ñu siiwal ne yonente bi alayhi salaatu wa salaam faatu na ndax seytaane daa yóbbu keroog ci bis boobu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina loolu am nañ Qataada ak Mujaahid loolu lañ firee fa asaabakum ghamman bi ghammin ñaari ghamm yooyu am ñu wax ne al-ghammul awwal mooy noon bi nga xam ne moom lañ doon dàq pour bëgg koo jàpp bëgg a tuufu ci moom az-zafar ak maanaam ganima gi nga xam ne moom la waa doj wa doon dabu ba tax ñu bàyyi fa leen yonente bi alayhi salaatu wa salaam toogloo woon maanaam am nañu ne al-ghammul awwal mooy loolu mooy li leen faat keroog nga xam ne maanaam keroog jàpp ñu noon bi ñaar bi tam ganima gi amuñu kooku mooy al-ghammul awwal ghammu saani mooy li leen dal keroog ci ñu rey leen ay ñu bëree bëri dee ca ak maanaam hazima gi nga xam ne moo leen dal mooy ñu gañe leen kooku kon ñaara ngi noonu yoo xam ne benn tafsir bokk ci fi ma lool beneen bi ci def ne al-ghammul awwal mooy al-hazima mooy gañe gi ñu leen gañe keroog bu dee al-ghammu saani mooy Abu Sufyaan ak Xaalid ibn Walid biñ wëlbatiku waatee te tiimaat saxaaba yi ca doj woowu xam nga fa doj ñu bëree bëri juróom fukk yañ fa toog la woon ba ñu wàccee Xaalid ibn Walid ak Abu Sufyaan dañoo dem ba wëlbatiku waat yéegaat ci kaw doj bi tiimaat jullit ñi loolu bi jullit ñi xoolee seen maanaam yëfar yi nekk tiim leen loolu al-ghamm am njàqare leen a daal di solo ci jamono booba ñu defee ne ñoom jeex na xalaat
tey jii la ñuy faatu nga xam ne lañ jotoon a am ci ay jam-jam ak lañ jotoon a am ci ay gaañu-gaañu yi pour dañ ko daal di fàtte di leen bu ñu xoolee rek gis ndekete gaañaa ngi leen tiim moo tax yonente bi alayhi salatu wasalam doon na allahumma la ya'lunna alayna ni mu ñëwee yàlla maa ngi lay ñaan ñi bañ ñoo tiim bañ ñoo féeti kaw. léegi baa gi nekk ci baatu bi xammin baajoo ci nekk dañu wax ne dafa yor maanaam ala fa asaabakum yàlla fayee leen xamman ala xammin maanaam njàqare lu dal ci kaw njàqare xamman bi xammin am ñu ne déedéet nañ bàyyi baa gi rek ala baabiha maanaa nañ ko bàyyi ala baabiha maanaam fa asaabakum yàlla fayee leen xamman njàqare bi xammin ci sababu maanaam jàqloo gi ngeen jàq wala tiitloo gi ngeen tiitloo yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci woroo gi ngeen woroo ak fi mu leen toogloo woon xam nga ko toll ne jëmm ju xam maanaam stratégie xarbiya am ñu mu toogloo ci barab mu gestu rek gisu leen fa xamu boobu yi nga xam ne moo koy dugg moom la leen suñu borom subhanahu wa taala faye moom la leen faye ci ñi nga xam ne ñoom lañ jot a faat ci yéen fa asaabakum ghammam bi ghammi likay laa taxzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum lan moo tax likay laa taxzanu am nañu ne laam gi mi ngi aju ci wala qad afa ankum yàlla baal na leen likay laa taxzanu ala ma faatakum xam nga su fekkee ne laam xam nga laamul xuruful jar yëpp da am ay dañu am ay mutaalliqaat da am fu ñuy aju bu fekkee ne dañoo wax ne likay laa taxzanu ala ma faatakum mi ngi aju ci wala qad afa ankum bu fekkee ne masalan tey jii li leen faat mooy la mooy ganima gi nga xam ne moom lañ soxla woon ci biir yéefar yi te yàlla def mu faat leen bu ñu yëgee ne yàlla baal na leen rek su boobaa kon du ñu amati xusnu xam nga ba xusnu duñ ko mën a amati mukk ndax xam nañ ne njéggalu yàlla moo gën a kawe lu dul moom comme ñoom ña nga doon dabu maanaam ab ganima yàlla def mu faat leen te bàyyi nañ fa leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog la woon kon loolu ci boppam day tegtale ne ña nga ak bàkkaar waaye bu suñu borom ñëwee ne wala qad afa ankum baal na leen kon su boobaa maanaam du ngeen amati xusnu bu leen di dal ci li leen jot a faat ci ganima googu kon wala qad afa ankum likay laa tahzanu ala ma faatakum rawatina wala ma asaabakum mooy li leen jot a dal keroog ci ay jam-jam ak nit jot a faatu su ngeen yégee ne sa borom jéggal na ñëpp loolu du ngeen yëgati benn njàq rek kon loolu ba tey am na ñoo xam ne te loolu la ñu wax am ñu ne déedéet ba tey likay laa tahzanu ala ma faatakum mi ngi aju rek ci fa asaabakum ghammam bi ghammin maanaam gamm boobu nga xam ne moo leen dal keroog mooy njàqare loo xam daa ñëw ci ginnaaw njàqare sa borom dañ cee jublu likay laa tahzanu ala ma faata min al ghanima wala ma asaabakum min al hazima ngir ngeen bañ a am menn tiit ci li leen faat ci ganima gi leen faat ngeen bañ caa yëg genn xusnu wala li nga xam ne moo leen jot a dal keroog ci hazima mooy gañe gi ñu leen gañe ngeen bañ cee jàpp ngeen bañ cee yëg genn xusnu maanaam waaye nag wax bu njëkk bi dafa mel ne moo xaw a gën a rafet teewut ba tey ñaareelu wax bi mooy am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne laa gi nekk ci likay laa tahzanu maanaam laa gi amu fi benn place maanaam likay tahzanu la maanaam pour ngeen tiit likay tahzanu ala ma faatakum ngir ngeen tiit la ala ma faatakum loolu mooy lan mooy comme que yonente bi alayhi salaatu wasalaam da leen a wax na leen ni ngeen toog fii lu metti metti donte ay picc dañoo bàyyi ko ca kaw asamaan si li ñu këf itam na ngeen fi toog ngeen waroo ak moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam kon yàlla fayee leen lan li tahzanu ala ma faatakum xam nga da ngeen lu ngeen doon dabu ci ab ganima ba tax ngeen bàyyi ndigal du ngeen ci jot sama borom a ngi leen di faye lan li tahzanu ala ma faatakum bu nga defee léegi maanaam li leen jot a faat mooy la ngeen doon dabu jotu leen ko sama borom loolu leen faye ngir wooroo gi ngeen wooroo ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak li nga xam ne moo leen jot a dal lépp loolu lépp maanaam suñu borom da leen koo teg ngir mbugale leen ko ci ni ngeen wutee yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu nag ñi ko wax dañ ko wutal aw lay ci ne gis nañ ci alxuraan maanaam laa yoo xam ne yenn saa yi day ñëw maanaam nekk zaida comme lu mel ne maa manaaka alla tasjuda id amartuk maa manaaka an tasjuda rek la xam nga an laa jooju zaid rek la lan moo la tere yow iblis an tasjuda lan moo dox sa digganteeg an tasjuda ngay sujjóot id amartuka laa jooju zaid la maanaam mooy an tasjuda wala li an laa ya'lama ahlul kitaabi li an laa ya'lama ahlul kitaabi mooy li ya'lama ahlul kitaabi nga xam ne maanaam laa jooju dafa nekk zaid loolu ba tey am na ay yenn borom xam-xam yoo xam ne wax nañ ko wallahu xabirun bima ta'maluna sa borom nee na xabiir la ku dañ kumpa la ci li nga xam ne yéen a ngi koy jëf sa borom ku dañ kumpa la ci li nga xam ne moom ngeen di jëf su ko defee borom Taysiir moom dafa mel ne kii dafa gis ne maanaa
keroog ay njàqare yi leen doon dal du benn du ñaar ay njàqare la yoo xam ne fii dañoo ñëw di toftaloo di wéy. benn ba ca jiitu mooy ngañaay keroog amuñu ko ñépp ñoo xam ne dañoo jug di dabu dara far amuñu ko kooku xamu dana leen dal. jugoon nañ ngir bëggoon a duma yéefar bi te sax seen biñ am tey moo gënoon a bari lim bañ amoon Badar te Badar xam nañ ne la lim bay néew néew ñoo gañe tey jii ñu am lim bu mag ba noppi ñu gañe leen kon faaw xamu mi ngi foofu. beneen xamu ba ca des mooy maanaam ganima gi nga xam ne moo taxoon ñu bàyyi place bi leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog la woon kooku itam faat na leen. ak lan xamu beneen boo xam ne mooy bin hisaamikum maanaam gaña giñ leen gañe ak beneen xamu boo xam ne moom moo leen fàtteloo sax yeneen xamu yi ci def yépp te mooy biñ siiwalee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam génn naa dina kooku moom moo leen far fàtteloo yeneen yi fi jiitoon yépp. borom bi subhaanahu wa taala ci ak ñeewanteem ak mbaaxam mbir yooyu yëpp wala njàqare yooyu yëpp daje ci jullit ñi da koo def mu nekk aw yiw ci ñoom li kay laa tahzanu ala ma faatakum ngir ngeen bañ a yegg genn xusnu ci li leen faat mooy gaña gi nga xam ne tey jii moo leen faat ak maanaa tuuf gi ngeen waroon tuuf ci ganima gi te tuufu leen ci wala ma asaabakum te mooy li leen dal tey mooy yàlla def gi mu def ñu rey ci ñoom ñu rey ci jullit ñu bëree bëri ak jam-jam yi nga xam ne ñoo jot am ci ñoom lu bëree bëri saa bu jullit ñi yégée ne yonent sallallahu alayhi wasallam faatuwul rek mboolem li leen daloon lu metti metti yooyu yëpp da leen di day daal di woyof ci ñoom bu ñu yégée ne yonent bi alayhi salaatu wasallam faatuwul mboolem musiba yi leen daloon yëpp maanaam day daal di woyof ci ñoom wallahu xabiirun bimaa ta'maluun. ginnaaw bi borom bi subhaanahu wa taala wax ne summa anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'aasan yaghshaa taa'ifatan minkum. summa bu loolu jàllee summa xam nañ ne bokk na ci ay maaniim mooy muy tegtale ak taraaxi mooy maanaam xaw ab diggante dafay am bu ko teg faa moom day wane ne maanaam tartib la alfaa li tartib ci xuruful atf yi dañoo am maanaam faa li tartib bu dee summa loolu maanaam day tegtale taraaxi day wane ne lii am na ba pare lii amaat lii am na ba pare lii door a am maanaam diggante bi maanaam roofalowul suma topp anzala yàlla wàcce aleykum ci seen kaw lan la yàlla wàcce ci seen kaw maf'ul bihi mi mooy amanatan nu'aasan laa bëgg wax nu'aasan mooy maf'ul bihi mi suñu borom mi ngi wàcce lan nu'aasan am ngëment sama borom wàcce am ngëment kon mbokk mi boo gëmentoo ci waxtu guddi di nelaw ngëmentu li bàyyi ko wut fan fu mu bàyyi ko ci sa borom sama borom moo wàcce ngëment suma anzala aleykum min ba'dil ghammi ginnaaw njàqare yooyu sama borom wàcce ci seen kaw nu'aasan xam nga dégg nekk ci biir guerre bi ñu ne sallallahu alayhi wasallam génn ñu ne gaañe wàccoon fañ leen toogloo woon lañ doxoon a wàcc jotuñu ko am na ñu rey njàqare yu métti yooyu sama borom wàcce nu'aas mën a wàcce li nga xam ne mooy ngëment loolu lan moo tax suñu borom subhanahu wa taala wàcce ko mooy amanatan bu ko defee amanatan day daal nekk maf'ul li ajli maanaam lil amnati ngir ngeen am kóolute moo tax sama borom wàcce li nga xam ne fii mooy ngëment teewut am nañu ne al amnatu ak al amnu ñoo bokk benn maanaam al amnatu ak al amnu lépp mooy kóolute rek ñoo bokk benn maanaam am nañu ne déedéet al amnatu innama takunu ma asbaabil xawfi bu fekkee nag sabab yi war a tax ñu ragal mi ngi fi masalan noonu yaa ngi seen i jël ñu jàkkaarloo ak ñoom fi nga xam ne fii maanaam fi la sabab yi njàqare yi nekk foofu la ñuy jëfandikoo baatu al amnatu waaye fépp koo xam ne sabab yi njàqare nekk fu kooku baatu amnu comme fi doon liñ ci fi ñu ngi nekk ci amnu benn ay asbaabul xawf gisuñu ko suñu wet loolu am na ñu ne loolu la ñu tuddee al amnu waaye fekkoon ne dafa am ay jees yu nekk suñu wet su boobaa bu ñu yàlla defe joxalee indilee mel ni bi loo xam ne si dañ ci am la yàlla di indi loola moom la ñu tuddee al amna ginnaaw boo xam ne sabab yi ragal yi mi ngi fi woon su ko defee amanatan jooju dañ koo nasab ci anzala maanaam am nañu wax ne suma anzala topp mu wàcce moom yàlla aleykum ci yéen amanatan mooy ma fóoru mbi yàlla li mu wàcce mooy amanatan kóolute mu daal di indi ab badal muy nu'aasan kóolute loolee mooy nu'aasan kóolute loolee mooy ngëment aleykum salaam kóolute loolee mooy ngëment kon am na ñoo xam ne ñoo jàpp ne amanatan mooy maf'ulun bihi mi summa anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan la yàlla wàcce
lan moo tax yàlla wàcce amana boobu maanaam nuaas amana boobu mooy lan mooy nuaas nga xam ne maanaam nuaas badal la ci amana waaye amana ji moom mooy ma fóolu bii am ñu ne déedéet nuaas mooy ma fóolu bii nuaas bi la yàlla wàcce amana tan dañ koo nasab waaye place dañ koo nasab ci ma fóolu li aj léegi maanaam lil am na ci ngir kóorite moo tax sama borom wàcce nuaas foofu loolu ba tey am na ci ñoo xam ne fii ci mufassirun yi rawatina ñi nga xam ne dañuy toppatoo jaanib bi nga xam ne jaanibu luga la loolu la ñu wax borom bi subhanahu wa taala ginnaaw njàqare yu métti yooyu yépp ci xaswatu Uhud dafa wàcce ngëmeentu ba ñi gën a bëri ci saxaaba yi dañ doon nelaw keroog te xam ngeen ne ngëmeentu ku tiit du ko def ku tiit du gëmeentu kon bu gëmeentu amee ci ab guerre bu tàng jër day wane ne kon al amnu am na léegi sécurité am kon moo tax borom mi ne summa anzala alaykum min ba'dil ghammi nu'aasan bu fe te sax loolu dafa mel ni maanaam ñi nga xam ne jàpp ne amanatan jooju ma kulli ajli la dafa mel ne ki du waroo ak wax ju njëkk ndax nu'aasan ba léegi da bu fekkee nañu wax ne amana lañu wàcce muy sécurité lañu wàcce sécurité boobu mooy nu'aas su fekkee ne nu'aas lañu wàcce nu'aas boobu li tax mu wàcce muy amana kon daanaka mel maanaam jërul ñu ci woro gu métti waaye li wóor daal mooy gëmeentu moom ku wóolu moo koy def waaye ku ragal du nelaw waxuma laa muy gëmeentu Bukhari nettali na ci xadis boo xam ne Anas moo ko nettali mu ne Abu Talha nee na ghashiyana nu'aasu wa nahnu fi masaafina yawma Uhud maanaam ngëmeentu dañu doon muur di nu dikkal te boobu ñi ngi nekk ci sunu sappe yi ci yawma Uhud nee na fa ja'ala sayfi yasqutu min yadi wa axuduhu wa yasqutu wa axuduhu nga ne même jënsi ji ma yoroon sax léeg-léeg day wadd bu ma ko jëlaatee gëmmentuwaat ba mu waddaat kon nit daanaka boo ko xoolee amul lenn lu muy jëf ci bopp gannaaw suñu borom moo yebal ngëmmentu loo xam ne jënsi ji nga yor sax léeg-léeg mu wadd nga di ko jëlaat muy waddaat kon dafa mel ne ki nit ki daanaka li muy sa borom mooy tasarruf ci moom sa borom mooy tasarruf ci moom ci bu fekkee ne dégg nañ dëgg-dëgg loolu yi nga xam ne moom la Abu Talha wax nu'aasan am na ñuy jàng taghsha am ñuy jàng yaghsha su fekkee ne dañoo wax ne nu'aasan yaghsha kon su boobaa yaghsha ji damir bii nekk ci moom mi ngi dellu ci nu'aas maanaam ngëmeentu loolu yaghsha ma ngay muur taa'ifa ab pàcc minkum ci yéen am na ab kuréel ci yéen boo xam ne ngëmeentu la ñu ngi leen di laal su fekkee ne dañoo wax ne nu'aasan taghsha ñuy jàng lool su boobaa day mel ne kon taghsha gi day delluwaat ci amana googu mooy kóolute googu taghsha mi ngi muur ta'ifa minkum ba léegi maanaam mi daanaka ak waroo du fi am ndax bu dee ca amana ba lay dellu amana gi mooy nu'aas bu dee ci nu'aas gi lay dellu nu'aas gi mooy am na yaghsha ta'ifa minkum kon ngëmentoo mi ngi doon muur ab kuréel ci yéen taifa des na ko wax kenn des na ko wax mbooloo taifa des na ko wax kenn des na ko wax mbooloo wa taifatun te mbir moom ab pàcc ci yéen wala sax na ñoo xam ne nee nañ ci yéen lañ bokk beneen pàcc qad ahammathum anfusuhum mooy naafiq yi ñoom dañoo mujjoon sax ka maanaam teew giñ teew ci barab bi ci boppam mu naqari leen lool teew giñ teew ci barab bi mu naqari leen lool rawatina ka ca wax Mu'attib ibn Qushayr ak ay ñam jotoon a àndal ñoom dañoo génnoon tamaan fil ganima maanaam ganima gi leen taxoon a jóg xam nga naafiq yi comme ni ko suñu borom waxee saa bu geraamee ñoom lii tax ñuy génn li ci gën a bari mooy ganima gi waaye xeexuñu ngir yàlla maanaam li nga xam ne mën nañ koo am ci am màng di poñatum àddina loolu moo leen tax a jóg ñoom kon dañoo génnoon ngir xemmeem ci poñatum àddina ak itam ba xam nga jullit ñi bu fekkee dañ laa ëpp doole ñuy génn di dem doo mën a toog ñu xam ne naafiq piir nga ndax naafiq yi keroog jamono yonent bi alayhi salaatu wa salaam rawatina bi ñu nekkee Madina maanaam daanaka dóor dàqe la rek nuñ mën a fexe ba kenn du leen xam noonu lañ doon def nuñ mën a fexe te lii daa fes ba ëpp buñ dee génne di génne nga toog loolu dafa fes ba ëpp moo tax kon ñooña ba ñuy génn ganima gi leen taxoon a jug ak ragal ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla moo tax ñooñu borom bi subhanahu wa taala maanaam ngëmeentuli bi mu ñëwee laalut ñoom comme que nag ngëmeentuli bu ñëwee du leen laal xaw ñu tiit ndax jës yu melax di tay di telli maanaam te yow ngëmentu nga nekk ci dara ngëmentu laal xaw nga tiit ñee ngëmentu ba seeni jës di wax da kay ñoo nekk ci am kon am na beneen taifa boo xam ne qad ahammatum anfusuhum maanaam seen bakkan moo leen yen ci alham
mooy xamalathum anfusuhum ala alhammi maanaam seeni bakkan dugal na leen ci li ñuy tudde alhamu mooy maa hamamta bi mooy loo xam ne da nga koo ittewoo man nuñu mën a rawalee seen bopp moo leen di teel ci jamono boobee taifa boobu yazunnuuna billahi gayra alxaqi ña ngay jortu ci yàlla njortu loo xam ne du njortul dëgg te mooy dañoo jortoon ne mbirum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak neen la sa borom du ko dimbale tey sa borom du dimbale yonente bi alayhi salatu wasallam tey jii zanna al jahiliya yi mooy zanna ahli al jahiliya dañoo wax ne dañoo xadaf mudaaf mi dañoo xadaf mudaaf mi te loolu miin nañ ko lu bëree bëri zanna ahli al jahiliya maanaam njort liñ njort mooy njortul jahiliya maanaam njort loo xam ne teguwut maanaam ci fuur lan la ñuy wax yaquluuna ña ngay wax naan hal lana min al amri min shay kooku dafa mel ne dañoo laaj hal lana ndax ñeel nanu min al amri ci mbir mii min shay waaye lafzatu istifhamin la wa maanaahu al jahd maanaam istifham inkaari la istifham inkaari day mel ne yow mii laaj da ngaa soxlaa xam waaye da ngaa bëgg a dàq comme borom bi subhanahu wa taala astafal banaati ala al bani waa ndax yàlla dafa tànn doomi jigéen yi maanaam bàyyi doomi góor yi laajut ma tënnu da koo tënnu aslam wala lu mel ni wax ne man ilaahun gayrullah yaatikum bi su yàlla defoon bëccëg gi mu continuer maanaam ilaa yawmil qiyaamati man ilaahun gayrullah yaatikum bi laylin fii day mel ne day laaj waaye mooy benn buur mënu ko fay kon ñii itam dañoo wax ne jumtukaay bi ñu jëfandikoo fii maanaam muy jumtukaayu istifham inkaari la mooy maa lanaa shay'un min al amri maanaam ñun daal dañ ñoo puus bañ génn waaye bu ñu bàyyi woon ak suñu sago duñ génn dañ ñoo puus bañ génn rek waaye bu ñu bàyyi woon ak suñu sago duñ génn loolu mooy hal lanaa min al amri min shay bokk na ci li koy gën a tegtale mooy wax gi ñu wax ne insha allah dana ñëw ci kanam loolu biñ ko waxee borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax yonente bi alayhi salatu wasallam ne ko qul inna al amra kullahu lillah même yéen bu leen jàpp ne dañ leen a forcé ngeen génn maanaam mbir mi mbirum yàlla la ku war a dee faaw nga génn dee ku war a dee faaw nga génn dee maanaam ku war a dee faaw nga génn dee loolu aaya bi dina gën a leerlaat ci kanam qul inna al amra kullahu lillah yuxfuuna fi anfusihim maa laa yubduuna lak nafiq yaa ngi nëbb ci seen biir xel loo xam ne duñu la ko feeñalal buñ la ko feeñalal njëkk yàlla di la ko feeñalal fi mu toll nii liñ nëbbu leer na te mooy yaquluuna law kaana lanaa min al amri shay'un maa qutilnaa haahunaa nëbbu nañ ci seen biir xel loo xam ne feeñaluñ la ko waaye nag sama borom moom lu naafiq yi di nëbbu ci seen biir xel yi bu ñëwee leeral ko mu leer moo tax naafiq yi seeni jamono ñu ragaloon alquran di wàcc yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim naafiq ji moom dañoo ñëwut alquran dañuy wattandiku maanaam ñu wàcce an tunazzala alayhim sura bi bu wàcce nu muy def tunabbi'uhum yéen jullit ñi bima fi qulubihim pour ngeen xam li nekk ci seen biir xol yi kon fii alquran nee na ñoom naafiq yi yuxfuuna fii anfusihim ñu ngi nëbbu ci seeni biir xel maa la yubduuna laka loo xam dañu la ko feeñal la waaye kan yàlla bu ñëwee feeñal ko ghazwatu Tabuk dana naa aaya bi nga xam ne yaxlifuuna lakum idan qalabtum ilayhim defe naa loolu la wala fi mu wax ne bu ngeen delloo faw danañ yaxlifuuna lakum li tardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna allaha la yarda an al-qawmi al-fasiqin wala yaxlifuuna lakum idan qalabtum ilayhim li tu'ridu anhum la ya'taziruna ilaykum laa bëgg wax ya'taziruna ilaykum idha raja'tum qul la ta'tadiru lan nu'mina lakum lu tax qad nabba'ana Allah min akhbarikum maa borom ci moom xibaar li nga xam ne mooy seeni axbaar sunu borom moo ko xibaar kon alquran mooy ñëw di xibaar li nga xam ne moo nekk biir xol naafiq yi la ñuy wax wala la ñuy nëbbu te duñ la ko feeñalal mooy law kaana lanaa min al amri shay'un maa qutilnaa haahunaa maanaa su fekkoon ne nun dan forcé wuñu ñu génn nga xam dañ ñoo bàyyi ak suñu sago rek kenn du na rey fii ndax dañ du def su fekkoon dañ ñoo bàyyi ak suñu sago rek kon maa qutilnaa haahunaa Zubayr nee na ursila alayna an-nawmu dhalika al-yawm wa inni la asma'u qawla Mu'attib ibn Qushayr wa an-nu'aas yakhshani yaqul law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna haahuna
nee na sa borom daa yebal fi nun nelaw ci bis boobu waaye ànd ak ngëmintu loolu ñu doon wala nelaw googu teewul maa ngi doon dégg waxi Mu'attib ibn Qushayr moomu booba ngëmintu laa muy muur muy wax naan bu fekkoon ne dañ ñoo bàyyi ak sunu sago rek kenn du nu reyee fii borom bi subhanahu wa taala wax ne qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaji'ihim yow yonent bi alayhi salatu wasalaam na nga wax ne law kuntum bu ngeen nekkoon yéen nafiq yi fii buyutikum ci seen biir kër ya du tee labaraza faw mu génn alladina ña nga xam ne kutiba dañoo dogal alqatlu ak rey alayhim ñoom faw ñu génn ila madaji'ihim ba fii nga xam ne bu ñu leen rey fa la ñu tëdd kon mbir mi nekkul ci seen loxo maa borom ci moom ku bëgg nga dee yaay wuy ji dee nga ku bëgg nga dee yaay wuy ji dee waa ji nga xam ne daa xëy defar ay dàllam ba mu jekk solo ba jekk wax ay soxnaam wala ak njabootam ne leen maa ngi dem Dakar te ñëw dem oto ba dugg ci biiru camion maanaam mu faatu loolu taxu ko woon a jóg law kaana lahu min al-amri shay maa qutila hunaak fekkoon mbir mi am na lu nekk ci loxoom kon kenn du ko rey foofu kon mbir yoonu kenn nekk mbir mi mbirum yàlla qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaajihim amut naan daa génn ci du bis bu du war a génn ak déedéet daa war a dee rek loolu ab jullit da ko war a gëm daa war a gëm ne maanaam fu mu dee rek foofu la waroon a dee jeex wa ma kaana li nafsin an tamuuta illa bi idnillah kitaaban muajjalan kon mbir mi maanaa yoon ay dara mënu cee musal nit ndax mbir mi mbirum yàlla saa bu dee ñëwee nit ki day dee wali yabtali allahu ma fi sudurikum wali yumaxisa ma fi qulubikum wax nañ ne naafiq yi ci aaya boobu inna almunafiqina qaalu law kaana lana aqlun ma xarajna ila qitaali ahli makka wala ma qutila ru'asauna loolu mooy sababu borom bi wax ne qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaji'ihim kutiba alayhim alqatlu fan lañ bindoon seenu faatu mooy allahul mahfuz kutiba alayhim alqatlu fi lawhil mahfuz ila madaji'ihim mooy ila masari'ihim mooy fi ñu leen nërmeel tey ji fii ñu daanu tey wali yabtaliya am nañu ne waaw gi muqhama la maanaam waaw gi dañ ko fee dugal mu sutuxlu fi waaye maanaam amu fi maanaam li yabtali allahu mooy baat bi comme ni mu ñëwee ci wali yakuna min al muqinin te fekk maanaam yi rek mooy li yakuna min al muqinin rek wa kadhalika nuri ibrahima malakuta samawati wal ardi wali yakuna min al muqinin maanaam yi dëgg mooy li yakuna min al muqinin am ñu ne laam gi maanaam waaw gi muqhama la wali yakuna min al muqinin maanaam li yabtali allahu ma fi sudurikum ngir yàlla mën a natt li ci seen biir xol yi wali yumaxisa ngir yàlla mën a tamxiis mooy sellal maa fi qulubikum li ci seeni xol maanaam suñu borom bu fekkee ne damaa jël firim ñaareel mi nga xam ne daa am ñenn ci mufassirun yoo xam ne dañ caa dem wax ne kutiba alayhimul qatlu dafa taxawaayu alqitaalu am na ci mufassirun yi ñoo xam ne alqatlu dafa taxawaayu alqitaal fa ubbira anhu bil qatli li annahu qad ya'ulu ilayhi qatlu xam nga qitaal léeg-léeg mu yóbbe nit qatlu am nañu wax loolu wax ne la baraza alladina kutiba alayhim alqitaalu ila madaji'ihim xanaa bi atibaari ma sayakun lay doon kon su ko defee yàlla dafa farataal ci yéen kon qitaal boobu ngir lan li yabtaliya yàlla farataal ci yéen qitaal boobu te yàlla def na bi ngeen ñëwee ci ghazwatu Uhud kenn dimbalewu leen sa borom maanaam ndimbalam foofu da koo téye ngir nattu seenu muñ ak ngir mën a far seeni bakkaar loolu moom la Qurtubi wax nee na farada allahu alaykum alqitaala wal harba wa lam yansurkum yawma uhudin li yaxtabira sabrakum wa li yumaxisa ankum sayyi'aatikum in tubtum wa axlastum
su ko defee li yëptali al ibtila dafa mel ne yaa ngi koy jëfandikoo ci loo xam ne maanaam xam nga buñu ne da nga leen di natt day mel ne kon da fi mu toll nii maanaam dafa mel da nga leen a xamagut nga xam ne maanaam faaw baax al ibtila ci ngay xam mbir mi al ibtila loolu la ci xam mooy koo xam ne day mel ne maanaam bi nga koy natt daa fekk xamagoo ko waaw koo xam jur nga di ko natt boo demee ci adwaa'ul bayaan Shinqiiti mi ngi fiy jëfandikoo lu mel nii di waxee ne borom bi subhaanahu wa taala baat boobu da koy jëfandikoo waaye tegtalewut ne maanaam daa xamut li ci biir ñooñu muy natt ndax bokk na ci li ko gën a tegtale mooy aaya bi fi mu jeexe mooy wallahu alimun bi daati sudur wallahu alimun bi daati sudur waliyabtaliya allahu ma fi sudurikum wa liyumahhisa ma fi qulubikum maanaam li yuamilakum muamalatal muxtabir day jëflante yow jëflanteeg ku leen bëgg a natt day jëflanteeg yéen jëflanteeg ku leen bëgg a natt wala ñu ne li yaqaa minkum mushahadata ma alimahu ghayban lam xamoon ca ghaybu mu jàkkaarloo ak moom tey ji moo am wallahu alimun bi daati sudur yàlla ko xam la li nga xam ne mooy daatu sudur mooy ak sudur rek li anna daatu shay nafsu daatu sudur mooy sudur kon yàlla xam bi daati sudur mooy yàlla xam maanaa xol yi rek inna alladina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'ani innama stazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu wa laqad afa allahu anhum inna allaha ghafurun halim ñooñee nga xam ne tawallaw dañoo wane ginnaaw inna alladina ña nga xam ne tawallaw dañoo wane ginnaaw minkum te bokk ci yéen yawma altaqa aljam'ani bis ba nga xamee ne ñaari mboolooye ca la ñu daje te mooy mbooloom jullit ñi ak mbooloom yéefar yi ñooñee day innama stazallahum shaytaan maanaam shaytaane istadaa zalalahum bi an zakkarahum xataaya salafat lahum maanaam shaytaane moo ne leen yéen barki démb boo njaay yéen a ngi fekk bakkaar yoo xam ne moo leen fàttali ay bakkaar yu ñu def te nit ki toujours bu ay bakkaaram bëree bu jàkkaarloo ak i noonu day defee ne sama borom da koy seetaan loolu ñaari pirin ñoo fi nekk piri moom yi ma njëkk a tudd Qurtubi daf koo tudd wax ne innama stazallahum shaytaan benn ñu ne maanaam mi mooy shaytaane da leen a fàttali ay ñaawteef yu ñu defoon ba tax fa karihu as-subuuta fii ñu sib taxaw fi ngir ragal ne buñ fi taxawee dañ leen di rey ndax bakkaar yooyu démb ya fa karihu as-subuuta li allaa yuqtalu moo tax kon su boobaa kon léegi innama stazallahum shaytaan bi ba'di ma kasabu maanaam lenn ca lañ fàgg woon démb la leen fàttali tey jii loolu moo tax ñu ragal di fi taxaw ngir ñu leen di faat ndax jàpp nañu bu ay bàkkaar day tax doomu aadama suñu borom seetaan am ñu ne innama stazallahum istaf'ala la joo xam ne dañ koy yor maanaam moo leen maanaam li leen dal tey ji seetaane leen ci suuf hamalahum ala zalal tarxis gi ñu dugg tey ji moo leen ci dugal innama stazallahum shaytaan maanaam innama stazallahum shaytaan bu fekkee dañoo wax ne dañoo jël maanaam mu njëkk mi mooy ñoom dañoo siba xeex ak yéefari njëkk ñuy dem sellal seen tuub ba mu sell ñu soog a ñëw jàkkaarloo ak noonu bi su fekkee ne dañoo jël bu ñaareel bi mooy seytaane moo leen dugal ci njuumte loolu mooy fi leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam la taxawloo woon seytaane moo ñëw dugal leen ci zalal bañ bàyyi ko moo ñëw tarxiisal leen seytaane leen tarxiisal comme ni mu ko waxee ci Hawa ak Adama ne fa azallahuma shaytaanu anha fa axrajahuma mimma kaana fii ndax azalla ak zalla ñoo bokk menn maana azalla ak zalla ñoo bokk menn maana wa laqad afa allahu anhum mu ne sunu borom subhanahu wa taala baal na leen sunu borom subhanahu wa taala jéggal na leen inna allaha gafurun xalim yàlla ku bari gufraan la ku bari ak njéggal la waaye nag itam sunu borom subhanahu wa taala ku lewet la maanaam ku lewet la koo xam ne du gaawee mbugal koo xam ne daf koo tooñ man ngeen a xoolal seen bopp ci tafsir yi ñenn ci ñi nga xam ne fii yàlla daa def te guerre boobee ñu wane woon ginnaaw am na ci biir jullit ñi ñoo xam ne fii ci guerre boobu dañoo xawoon wane ginnaaw boo xoolee damay bañ a guddal waaye lu mel ne téere bi ma yor da nga ko ci fekk lu mel ne Ibnu Kasir tam boo ko yoree da nga ko ci fekk Seydina Ousmane defe naa ñu ngi ko ci tudd donte am na ay wax yu ca nekk ci biir yaa ayyuha alladina amanu la takunu kalladina kafaru wa qalu li ixwanihim ida darabu fi l ardi aw kaanu guzzan law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu liyaj'ala allahu dhalika hasratan fi qulubihim wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'maluna basir suñu boroom
saa bu dee wax lu ko ñor loo xam ne daa bëgg ñun ñu jëfe ko daf ñuy woo ci melokaan wi nu booleeg moom mooy iman. dañuy woo ci melokaan wi ñu lëkkaleeg yàlla mooy iman. yàlla wóoti tur wóoti dëkk ay melokaan lay woo. bu ñu yaayu la dina amul képp koo xam ne melokaanu iman ak yow bay boo nga diglu si nopp yi xam ne yow la ñu wax. foo mën a dëkk nag baax moo xam ne yow yéefar la moo xam bon doon léegi iman ak yow rek diglu. yaa ayyuha alladina amanu laa takunu bu leen nekk kalladina mel na ña nga xam ne kafaru dañoo wet mooy almunafiqun wa qaalu ñu wax li ixwaanim seeni mbokk ci nifaaq wala seen mbokk ci wàllu nasab ne law kaanu bu ñu nekkoon indana fi nun maamaatu du ñu dee wa maa qutilu te kenn du leen rey ida darabu fi l ardi ida darabu fi l ardi mooy su fekkee ne ña ngay dox ci suuf ida darabu fi l ardi benn ñuy dox ci suuf benn saafaru fiha wa faaru li tijaara aw xayriha maanaam ñoo xam ne ñoo génn tey jii benn dañ doon commerce leen taxoon a génn wala sax xëy na leneen leen taxoon a génn yàlla def ñu faatu ñuy wax ne bu ñu nekkoon fi nun du ñu dee law li aw ida darabu fi l ardi aw ida darabu fi l ardi mooy bu ñu génnee di tukki ida darabu bu ñu génnee di tukki wa axaruna yadribuna fi l ardi yabtaxuna min fadlillah wa axaruna yuqatiluna fi sabilillah wa aw kaanu xuzan wala ñu nekk di way xeex maanaam xuzaatan ñu génn xeex tax leen a jóg yàlla def ñu rey leen ñuy wax ne law kaanu bu ñu nekkoon ñoom ñooñu génnoon ngir tukki tafaatu wala ñooñu génnoon ngir geer tafaatu bu ñu nekkoon fi nun maamaatu du ñu dee mu dellu ci ñan faafiru ni lay dellu xanaa wa maa qutilu mu dellu ci ñan te xuzaat yi dégg nga kon loolu bu leen bokk suñu borom subhanahu wa taala mi ngi nuy aaye ñuy nuru yéefari ba ci seeni wax wala ñuy nuru ñi nga xam ne ay naafeq lañ rawatina ci biiru mauna nga xam ne yonent bi alayhi salatu wasalam dafa am mbooloo mu yebaloon bañ demee ñu faat leen am ci ñoo xam ne si dañoo jeq woon wax ju mel noonu wax ne ñoom bu fekkoon ne diglu woon nañ la ñuy wax duñu faatu suñu diglu woon la ñuy wax duñu faatu kon loolu dafa mel ni kii boo gisee ñu nu koy aaye mooy fii naw'un min mu'aradati al-qadar fii naw'un min mu'aradati al-qadar daa mel ne dogalu bi yàlla bi da nga koy xaw a diingat tuuti dogalu bi yàlla bi da nga koy diingat law kaanu indana ma maatu wa ma qutilu loolu kadib la ndax alquran waxoon na léegi ci ginnaaw ne qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madaji'i waaye fenloo googu ñuy fenloo qadarullahi taala amulu leen benn njëriñ lu dul ne yàlla daa bëgg jël wax jooju wala pas-pas boobu def ko mu nekk pertaanga ci seen biir xol yi su ko defee seen musiba gën a dollee amma ñi nga xam ne dañoo gëm seen borom xam nañ ne moom lépp day am ci dogal bi yàlla subhanahu wa taala bu ko defee ñoom dañuy daal di womatul yàlla yàlla ñële nag ñoom takfir gi ñuy takfir wala fenloo gi ñuy fenloo qadarullahi taala amalu leen benn njëriñ waaye day nekk pertaanga ci seen biir xol yi day nekk pertaanga ci seen biir xol yi li yaj'al allahu dalika xasra fi qulubihim loolu borom bi subhanahu wa taala da koy def mu nekk pertaanga ci seen biir xol yi nga yëg ci ne kon bu dee jullit ñi du nekk xasra fi qulubihim waaye dafay nekk loo xam ne lu neex lay doon ci seen biir xol yi ndax day xam ne lépp loo xam ne am na ci dogal bi yàlla subhanahu wa taala ci laa ne suñu borom itam xaw leen a kàkkandoo yëgle ne wallahu yuhyi wa yumiit bàyyi leen xel ne yàllaay dundale yàlla mooy rey wallahu yuhyi wa yumiit yàlla mooy dundale waaye yàlla itam mooy rey képp koo xam ne suñu borom daa dogal ci moom ci ne daa war a faatu kooku day faatu ku sama borom dogal ci moom ci ne daa war a dund kooku day dund wallahu bima ta'maluna basir sama borom mi ngi gis lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf lépp loo xam ne yéen a ngi koy jëf sama borom subhanahu wa taala mi ngi koy gis borom bi ginnaaw bi mu xibaar ne ku ñu rey ci yoonu yàlla wala nga dee ci yoonu yàlla loolu moo gën àddina ak li ci biir dee ci yoonu yàlla mbaa ñu rey la ci yoonu yàlla moo gën àddina ak li ci biir dee ci yoonu yàlla mbaa ñu rey la ci yoonu yàlla moo gën àddina ak li ci biir dafa jëfandikoo ñaari jumtukaay benn bi laamul xasam la benn bi inu shart la suñu dajee kenn ku ne soxla nga jawaab waaye jëlal ku njëkk nga jox ko jawaabam di ko borom alfiya waxe saa boo xamee ne laamul xasam dafa ñëw in shart ñëw kenn ku ne soxla jawaab bi nga njëkk tudd maanaam fexeel ba jox ko la nga xam ne mooy jawaabam ba ja def nga dagg kon laam gi nekk ci wala in qutiltum ak hamza gi ci topp muy in jooju maanaam laam gi laamu xasam la in ji in shart la wala in qutiltum giñ naa ne suñ leen rayee fi sabilillah aw muttum wala ngeen dee waaye fi sabilillah la itam
su boobaa la magfiratun njëggal goo xam ne min allah ci yàlla la bàyyi ko wa rahmatun ak yërmaane xayrun moo gën min maa yajmauna ci li nga xam ne yéen a ngi koy dajale ci àddina mbooleem loo fi mën a dajale ci àddina lu bëri bëri ndegam ab poñat la nga deewoon ci yoon yàlla mbaa ñu rayoon la ci yoon yàlla moo ko gën su ko defee kon dafa mel ni kii nee naa la dañoo doyloo jawaabul xasam bi te mooy la magfira min allahi wa rahma dagg li nga xam ne mooy jawaabu charte bi te mooy la yaxfiran na lakum ba tey maa borom dana leen jéggal léegi am na ñuy jàng wala in qutilu fi sabilillah aw mittum am ñu jàng aw muttum ñi jàng aw mittum xam nga maata yamaatu da ca am maata yamaatu da ca am comme xaafa yaxaaf bu fekkee ne dama ne xaafa yaxaafu bu may wax ragal naa lu may wax maata su ma nee yamaatu lu may wax mit yaa laytani mittu qabla hada mit qabla hada am ñoo xam ne dañoo jël maata yamuutu maata yamuutu moom moo gën a siiw fi nun maata yamiitu sax am na di man manaat zawjatuhu minhu al-mabit kaada yamaatu wa yamuutu wa yamiit ni nga xam ne noonu la ko waykat ba waxee kon ki ne yamaatu wala ki ne yamaatu moo wax mittu ki wax yamuutu xam nañ ne maa mi ngi mel ne qaala yaqulu qultu laay wax kon muttu laay wax kon muttu laay wax kon ñi wax ne aw muttum ña nga xool maata yamuutu ñi wax aw mittum ña nga xool maata yamaatu benn bu ci ne jub na wala in muttum bu ngeen dee aw kotitum wala rayeef leen ñibbiwu leen ci samba ñibbiwu leen ci demba la ilallahi tuhsharu maanaam def na leen dajale ngeen jëm fa sa borom subhanahu wa taala def na leen dajale pang leen ci kanam borom bi subhanahu wa taala loolu nag ak waar la sa borom daf noo waar ci wax jooju mooy bu leen daw ci guerre bi wala li leen sa borom digal waaye li ngeen war a daw kay mooy mbugalum yàlla ndax xam ngeen ne seen mujj yéen ñëpp mooy fa yàlla subhanahu wa taala te su boobaa itam laa yamliku lakum ahadun darran wala naf'an ghayrahu kenn ku leen fay moomal lor mbaa jëriñ ku dul yàlla du am fa bima rahmatin min allahi linta lahu walaw kunta faddan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi al-amr fa idha azamta fatawakkal ala allah inna allaha yuhibbu al-mutawakkilin maa jooju wax nañ ne daanaka dafay taxaw place su fedd li rek la waaye fa bi rahmatin la xam ngeen ne baa dafa am ay maani yu bëree bëri uruful jadi ni ñu ko xam ne dafa dañoo bëri ay maani baa dafa bokk ci ay maaniim mooy maanaam sababiya baa sababiya xam nañ ko fa bi zulmi min alladina haadu xaramna alayhim tayibatin uxillat lahum fii itam kasaalika baa googu baa sababiya la maanaam comme ni nga xam ne baa dees na ko jëfandikoo maanaam ci zarfiya wa maa kunta baa dees na ko jëfandikoo maanaam mu yor maanaam min aynan yashrabu biha ibadullah aynan yashrabu minha ibadullah baa dees na ko jëfandikoo mu yor maanaam maa udxuluha bi salaamin maanaam maa salaamin kon fexe ba yittewoo it maanaam maani xuruufil jar yi dana la dimbale ci nga xam maanaam seen place seen wàccuwaay fa bi ma rahmatin maa ji bu ñu waxee ne zaida la kon nekk gi mu nekk zaida sax moo tax baa gi mën a jëf moo dimbale baa gi ba mën a jëf fa bi rahmatin min allahi rek la bu fekkoon ne maa ji dafay nekk kaafa anil amal kon suba duñu wax maanaam rahmatin kon fa bi rahmatin min allahi ci sababu yërmaane joo xam ne daa bàyyi ko fi yàlla linta lahum ci nga nooyee ñeel jullit sa borom boo ko seetante ci alquran amul mel ni mbir moo xam ne dana bàyyi ñu wéer ko ci mbindeef da koy wéer ci boppam fa bi rahmatin min allahi linta lahum ba ci nooy ji nga jëfandikoo ak jullit ñi sax du ci sa ngóor a de fa bi rahmatin min allahi linta lahum du ci sa ngóor a de ba ci sunu mbaax gi ndegam baax nanu ndegam ay jullit lañu wala la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada wala la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu la tabaatum shaytana illa qalila lépp ci rahmaan ci lay dellu lépp ci rahmaan ci lay dellu fa bi rahmatin min allahi linta lahu maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam bim ñeewantee ñi nga xam ne ñoo dawoon Uhud daa ñu dawoon bañ ñëwee
gëddu leen mbaa mu leen di yedd waaye dafa jëflanteeg ñoom ci rifq wa liin maa borom subhanahu wa taala man nu ko ci ne ko loolee di ci yërmaane ju bàyyi koo ci man la fa bi ma rahmati min allahi linta lahum ci sababu yërmaane ju bàyyi koo ci sama borom subhanahu wa taala ci nga nooyee ñeen julli linta mi ngi bàyyi ko ci laana yaliinu liinan wala yaanan laana yaliinu liinan wala yaanan walaw kunta faddan boo nekkoon alxaliizul jaafi mooy ku ñagas koo xam ne da ngay bécc ngeene nit ñi ku ñagas ku bécc ngeene nit ñi kon boo nekkoon ku mel noonu lan faddu ñu teqalikoo ak yow maanaam lan faddu mu ñu mooy la tafarraqu mooy ñu dem xaliizal qalbi di ku ñagas ab xol boo nekkoon maanaam faddan xaliizal qalbi kon lan faddu min xawlik ndax képp ku bindoo noonu nit ñi dañ lay daw borom tàngoor woowu doo ko dégg borom tàngoor woowu kenn du toog moom kon yonente bi alayhi salatu wasalaam sama borom da ko bindee woon mu nekk koo xam ne ku nooy la comme ni mu nekk ci ay melokaanam ci tawraat laysa bi fadin wala galisin wala saxaabin fil aswaq nekkul ku jàgg wala muy ku ñagal waykat ba nee na walaysa bi fadin fil adaaniyi wal ula ya ummuuna jadwaahu walakinahu sahlu am kum doon way ne walaysa bi fadin moom nekkul koo xam ne maanaa dafa ñagas fil adaaniyi ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ñagasut ci ñoom wal ula ya ummuuna jadwaahu ñi nga xam ne ñooy dëgmal ak sabam ñooñu itam nekkul ne dafa ñagas ci ñoom walakinahu sahlu daa mel nag joor xam nga joor su tàlli noonu rek nit ñi mën cee jaar jàll wala muy ko yomb ay mbir wa fadlun ala aadaihi yaxdarunahu fa satwatuhu xaqun wa nailuhu jësm mu ne waaye nag bu dee ci wàllu ay noonam moom dafa jàgg ci seen kaw ba sax ay noonam dañ koy wattandiku ab satwaam mooy ak congam ak dee la waaye itam la nga xam ne mooy ay mayam kooku may guddi ji lay doon xilatul qalbi ibaara la an tajahumil wajh maanaam xol bu fekkee ne nit ko xol bu fekkee ne dafa ñagas day feeñ ci kanam sunu olof yi dañuy wax loo xam ne su am solo nee nañ kafo du ab kafo kanam du kafo tabaan du kafo waaye kuñ ci tëj nga xam ko sallallahu alayhi wa sallam na yàlla bindoo ko loolu kon ñëkkal kanam moom maanaam du bindu jullit sax laa taxqiran min al ma'ruf shay'an walaw an talqa axaaka bi wajhin taliq la yonent bi alayhi salatu wasalam xam nga maanaam njëkk da ngay defee ne borom alal yi rek ñoo mën a génne saraxe déedéet mën ngaa saraxe doonte na ngay tase sa mbokk ca xar kanam goo xam day belli amoon na sunu benn mbokk bu mu daan jàngal koo xam ndeysaan bu la ma saan fekk nga toog nii sax ñëkkal sa kanam daan la ibtasim ya axi li takuna ajmal muuñal boo muuñee sax fii nga ci ngi gën a rafet ay ñëkkal kanam waxtu wu ne toog ne kenn nga xam ne waxut loolu xaw da ngay yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na yéen jullit ñi lu ci waay bari alal mënoo daj ñëpp ci sédd sa alal jooju ñu am ci cër waaye nag mën ngaa daj ñëpp ci sa xar kanam bu yaatu ke fi ëpp alal nekk milliardaire bu xëyoon tey jii ne waa addina bépp ñëw leen ma séddale leen ko balaa ñoo julli timis mu jeex tak waaye nag am na loo xam ne moom mën naa daj ñëpp mooy xar kanam bu yaatu xar kanam boo xam ne nga koy belli maanaam koo gis xam ne kii njàqare nekk foofu wa nëbbaloo kenn dara loolu la ab jullit loolu mooy melokaanu koo xam ne fii ab jullit loolu mooy melokaan waaye ñëkkal kanam moom di fi ci tàgg kenn ñëkkal kanam di fi ci tàgg kenn diw ab almaalaak maanaam góor googu moo ubbale fii ci déedéet jullit kay xar kanam ko day tàlli bu ko defee ñu xam ne kii kullu inaan billadi bii ñam doxu ndab lu ne la ca biir lay feeb ndab li ko doo ci def mukk ak diw muy feeb ndox doo ci def ndox muy feeb biir la ca biir rek lay feeb koo fekk koo xam ne ñëkkal kanam rek lay liggéey bay ba ne ku tàng mbaq ngi noonu ni ko olof yi wax ñoom moom dañu daal di àgg ca mbaq ga ne yi dafa tàng foofu la ñu àgg moom dafa ànd waaye soo fekkee ab muñkat ak reekat pour sax yow foo ko mën a jaar maanaam ba même boo ko bëggoon a cokkaat pour ñu xeex fa du sotti ndax amul foo ko jaar amul foo ko jaar koo ne waxtu wu ne maanaam mi ngi lay jàkkaarloo ak ree mënoo ko jaar fenn loolu mooy li nga xam ne mooy melokaanu ak jullit
walaw kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum jéggal leen baal leen ndax kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom da koo digal ndigal yoo xam ne daf koo def li ñuy tuddee tadrijiyan day dem ak moom ndànk-ndànk da koo njëkk a wax ne ko baal leen lu aju ci sa jëmi bopp ji maanaam loo xam ne da nga leen ko waroon a topp na nga leen ko baal mu jeex loolu mooy lan gannaaw toog loo woon nga leen ci barab ñu bàyyi barab ba dem naan dañuy toppi ganima xam nga loolu fi mu ne maanaam ngaan man nga daal di mu indi la tàngoor woo xam ne fii xam nga dara waaye mbooloo mi ma toog la woon fii rek ñu bàyyi ko mu nekk njàq tàngoor woo xam ne dañ ko paapaanu fan leen faafu am ab julli day baale waaye doo yem ci baal leen de ndax bu fekkee lu aju ci sa àq la yow moom faafu am léegi nag mu def tooñ gi ñu tooñ yàlla tooñ gi ñu tooñ yàlla ndax muxaalafatu maanaam amri rasuli muxaalafatun li amrillahi taala saa boo waroo ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waroo ak yàlla kon ñoom am nañ problème ak seen diggante seen borom wastaghfir lahu ñaanal leen yàlla jéggal leen allahumma ighfir lahu yàlla jéggal leen boo leen jéggalee sa àq ci bopp ji jéggalul leen yàlla xanaa kon dara fet nañ shawirun bil amri léegi nag yéen ñooñu yàlloo nañ nga diisoo ñoom xam nga doo diisoo koo mere kon ëmbal déedéet doo diisoo moom borom bàkkaar yu bëri itam doo diisoo moom ndax borom xol bu leer nga soxla waaye yow bu fekkee ne maanaam jéggal nga leen li nga leen doon topp jéggalul nga leen yàlla maa borom yonent bi alayhi salaam nekkul ne bu leen jéggaloo yàlla maa borom jéggal leen subhaanahu wa shawirun bil amri léegi diisoo la ñoom fil amri al istisharatu ñu ngi ko jëlee ci waxu arab bi naan surtu daabata wala shawartuha ida alimtu xabaraha bi jëriñ aw xayri daaba ji daal boo ko waree dàq ko mu jaar fii ñu ne waa nit ki xanaa daa wéru ñu ne ah kay dara jotu ko waaye da doon xool daaba ji ba xam baax na wala baaxul mën naa daw wala mënta daw loolu la arab di jëfandikoo ci baat boobu surtu daabata wala shawartuha mooy dama ko doon natt am na ko olof yi gën a firee nag ni ki noonu itam des na wax surtul asala mooy lem gi nga nemmi nemmi lem mooy génne ko ca place ba nga xam ne fa la nekk kooku itam dees na ko wax kon xel yi nëbbu kenn ku ne ne bopp ak som xel te muy wujub kocc sa xel ba ñu def ndànk mu génn xel yi xam nga musaawara loolu rek la kenn ku ne yaa ngi dem ak sam xel waaye bu ñu wooyee ñoo xam ne jàpp nañ ne mën nañ ñoo jariñu seeni xel ñu fexe nuñ fexe ba seen xel yooyu génn ñu mën koo jariñu wa shaawirun fil amr su ko defee musaawara nag ba tey dafa am yu bëree bëri yoo xam ne daf caa aju yoo xam ne mën naa am sax waxtu wi duñu ko may waaye bu ko defee kenn ku ne mën nga ko xoolaat ci yeneen teer yi donc danañ ci junj dara xam nga dafa am ay mbir yoo xam ne dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam diisoo ci ak saxaaba yi léegi sax mu fassiroon dañoo waroo ci maanaam ci lan la yonent bi war a diisoo saxaaba yi lu mu doon est ce que mbirum wax yi maanaam yàlla wàcc na ci man démb julli waaye dama ci diisoo yéen ba xam dañ ko war def wala duñ ko def wala wàcc nañ ci man aj damay diisoo yéen déedéet da am yoo yu ñuy diisoo yan la ñuy diisoo xam nga mbir yi am mbir yoo xam ne duñ ko diisoo ndax ay qat'iyaat la waaye yan la ñuy diisoo kooku maanaam mu fassiroon dañ cee waroo am nañu taifa boo xam ne dañoo wax ne fii makaidil xurub lu aju ci wàllu pexey geer yi xam nga yonente bi loolu feeñ na ci Xabaab ibnul Munzir ci gazwatu Badrin fa mu njëkk a wàcc ay bagaasam Xabaab nee na ko a hada makanun anzalaka Allah fala nataqaddam wala nataaxar am hiya almakidatu wal xarb fii nga wàcc ni yàlla la wax nga wàcc wala maanaam mbirum geer la mu ne ko bal hiya almakidatu wa ra'y mu ne kon jugal xumbi naaw jugal ak nit ñi fii du toog waaye de wala lam jóg am ñe taayif boo xam ne ñeneen mën nañoo diisoo ci yu mel noonu ma nit na caa diisoo am beneen taayifa boo xam ne dañoo wax ne diisoo googu yonente bi alayhi salaatu wasalaam di diisoo ak saxaaba yi da koo def ngir yëkkati seen daraja ak miinal leen ndax kilifa goo xam ne day xëy di nos di def rek nit ñi dañuy mujj jàpp dañuy yërti xel bañ mën a diisoo ñoom kon da koo def ngir maanaam yëkkati seen dafa rafan li aqdaar yi ngir wan leen ci mbir mi ngeen bokk yonente bi alayhi salaam gis nañ ko mu diisoo ak ay nit Saad ibn Ubaada ak Saad ibn Muaaz keroog ba nga xamee ne maanaam gaañaa ngi leen di bëgg a sonk fële ci Madina da leen waxoon na leen su fekkee ne maanaam tàndarma Madina yi mën nañ koo xaaj joxe sulus bi pour ñooñ Xatafaan bañ a bokk ci biir guerre bi
ñu ne ko waaw loolu da nga ko gaaral noonu wala dañ ko war a def man def leen ko gaaral ñu ne ko duñ ko def kat defuñu sallallahu alayhi wa sallam ne lu tax duñ ko def mu ne ko yow ñii nga xam ne ñun bañ nekkee ca jaahiliya ga bañ nekkee ca ceddo ko suñ tàndarmee ñi muñ koo laal xanaa ñu bernde leen ji ñu bàyyi ba suñ borom a'azzana allahu bil islam ñu leen koy joxuñu leen dara sallallahu alayhi wa sallam ànd ak ñoom ci xalaat boobu ànd ak loolu yàlla xam nañ ne du tànn bi yonente lu bokk ci borom xel yu mucc yi xel mu lëng moom la ko yàlla jox waaye teewut yonente bi alayhi salaatu salaam day diisoo ak sahaaba yi loolu lu am solo la maanaam su ko defee diisoo ko maanaa da cee am yu bëree bëri yoo xam ne da cee nekk ci ay njëriñ bokk na ci ni ko borom téere bii ma tiim waxee daa wax ne al mushawaratu min al ibadati al mutaqarrabu min al ibadati al mutaqarrabi biha ila allah daa bokk ci jaamu yàlla yi nga xam ne dañ ciy jegeñ loo yàlla ndax saa borom ko digle lépp lu yàlla digle bu ñu ko dee def jamono boobu ñu ngi jaamu yàlla awalan ko jamono bi ngay diisoo yaa ngi def loo xam ne saa borom subhanahu wa taala da la ko digal ñaareel bi itam anna fil istisharati tanawurul afkar bi sababi i'maliha fi ma wudi'at lahu fa saara fi dhalika ziyadatan lil uqul nee na jamono bi nga xamee ne yaa ngi diisoo day mel ne xalaat yi day gën di ubbeeku ndax kenn ku ne doo bëgg lu dul ñu laaj la fa xalaat ci mbir mi nga naaf la ji ba joxe ko te kon su boobaa bu loolu amee maanaa xel yi day gën di dolleeku ndax mel na xel doyut olof dana ko wax sax far ziyaada leen xool mel na xol doyut ci mbir koo xam ne mbir moo doog a def ko doo ci laaj xalaatu kenn saa boo essayé rawat na muy mbirum mbooloo ñëpp ngay essayé moo tax benn araab bi ma soo wax ne man saa bu ma saan essayé rek saa waa dëkk bépp essayé ñu ne loolu moom mooy la ma ne musuma def mel ni mbir da dajale wu ma saa waa dëkk diisoo ci ak ñoom moo tax saa bu may essayé waa dëkk bépp essayé loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo maanaam beneen ba ca def ci loo xam ne lu am njëriñ la mooy waa ji diisoo te tàmmal ko boppam li ci gën a bëri daanaka du juum ci li muy def ki nga xam ne balaa dugg dara dana diisoo daanaka lu ci gën a bëri du juum même bu fekkee ne daa juum sax du am lenn luñ koy yedd ndax dañ naan ko yow kat diisoo woon nga waaye toujours ki ñuy yedd mooy ki nga xam ne daa fétal dugg ci mbir ma ba effet digg di laajal nit ñi xalaat kooku la ñuy yedd nekk da ngaa diisoo wutoon na kenn waaye ki nga xam ne mooy diisoo waxtu ne même bu juumoon sax du teemaanaa ñu wutal ko ngànt su ñuy diisoo yow mbokk mi nag bu ñuy diisoo yow rik bu fekkee ne dañuy diisoo yow ci loo xam ne xamoo ko na nga wax ne mbokk mi lii xaw ma léeg-léeg nit nga woo ko mu ñëw nga nag damaa bëgg a diisoo yow ci sama mbir mii su ko defee maanaam mu daal di fi seen ni dindiwaat daraam xool ba xam dana ci mën a ja amoo ci xalaat am na loo xam ne amoo ci xalaat parce que xamu ci dara rik nag nee ko wax dëgg yàlla lii xaw ma ko dootul dara kullu min ahli al-manahil arba yaqulu la adri fa kun muttabi'a la adri moom nisul ilm pàcc bu rëy nga am ci xam-xam mooy la adri tàmmal ko sa bopp saa boo xamee ne xamu ne la adri xam-xam bu yaatoo ngi noonu la adri ilmu la di kon bu ñuy diisoo yow ci mel mbir na nga wax ne bu ndegam xamoo ko xawma ko soo ko xamee itam bul day naagal waaja naan ko dama demal ba beneen yoon ak nga ñu gën cee waxtaan ak yi demee noonu waaye dama amul déedéet bu fekkee ne dañ leen a sàkku laabire na ngeen laabire ñeneen sàkku ci yéen laabire ni ko yonent bi alayhi salaatu wa salaam waxe kon loolu ba tey lu am solo la ci ab jullit waaye itam ñu bàyyi wala xel ne soo diisoo nit ñi bañ jox la xalaat yi nga war a def boo sooboo ci mbir mi bul sukkandiku ci xalaat nit ñi fa iza azamta fa tawakkal ala Allah xam kenn ko ne mi ngi la doon jox xalaat même boo sooboo ci mbir mi bari ko def bul jàpp ne xalaat yooyu ñu la jox moo sottal mbir mi fa iza azamta fa tawakkal ala Allah boo doogoo ba nga xam ne def mbir mi rek a ci suuf kon na nga sukkandiku ci yàlla inna Allah yuhibbul mutawakkilin bu ci dara nekkutoon ci lu dul yàlla daa bëgg mutawakkiloon ñu war ko def yàlla daa bëgg mutawakkiloon mooy ñii wakiir lu jël seen mbir yëpp bàyyee ko yàlla wa kafaa billaahi wakiila wa kafaa billaahi wakiila bu ci dara fattaxidu wakiila comme ni nga ko waxee yonent sallallahu alayhi wa sallam laa ilaaha illaa huwa fattaxidu wakiila bàyyee ko sa bopp bu ci dara nekk toon lu dul loolu mu day fekk inna Allah yuhibbul mutawakkiliin yonent bi alayhi salaatu wa salaam bi mu diisoo def na ko de fii nii diisoo na fi de gazwat Uhud diisoo na fi ni ñu ko jàngee dañuy toog biir Madina bu ñu fi fekkee ñu lijjanti wala dañuy génn gaañu ne ko nañ génn ndax noonu yi bañ a jàpp ne ñun dañoo ragal mu génn ba mu duggee ci néeg ba sol la imam ba gaañu ne ko nun kat dañoo ragal ne istakrahnaaka dañ laa forcé
kon mën ngaa toog mu ne déedéet maa kaana li nabiyin ida wadaa lamatahu ala rasihi an yajlisa hatta yujahida fi sabilillah aw kama qala jaarul ci yonente boo xasee jël maanaam ab kaskam ba teg ko ci bopp bi muy toogaat te loolu lu am solo la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngal foofu gis nga boo diisoo nii ba nit ñi jox la xalaat bul ci génnaat boo ci génnaatee boo bëggaatee dajalewaat nit ñi pour bëgg a ci xalaat dañuy tàyyal saa bu xalaat bi jubee ci ñëpp dëppoo nañ ci nangam rek léegi xalaat dugg ci te boo ci dugg maanaam nga am tawakkul ala Allah subhanahu wa taala waaye nag dugg ci ba nit ñi jox la xalaat bu noppi nga bàyyiwaat ko ñu ne waaye démb loolu ban njëriñ la yaa ngi dajale nit ñi laaj leen ñuy débat mbir mi kenn ku ne di génn xalaat ñuy ràbb ka fecc ka ba ñëpp dëppoo ci ne nangam la waaye bàyyi ko jëriñu kenn dara kooku fu mu waa ci ëllëg naan la damaa bëgg ñu diisoo nga ne kooku si bi daa am jot rek loolu tam daa mat bàyyi xel fay daa azam yéen sallam keroog bu fekkoon daa bàyyi waat daa tekkiwaat kas gi ne ana toogaat su ne bu leen bëggoon a jubluwaat ñu demaat rek lañuy tayel fa ida azamta fa tawakkal ala allah inna allah yuhibbul mutawakkilin aaya bi ci sax ci la ñuy taxaw in yansurkum allahu fala ghaliba lakum aaya bu am solo la nee na bu leen yàlla dimbale kenn mënu leen not sunu yàlla dimbalee kenn mënu noona nakira fi siyaaqi nafi la jenn aji not ju leen mën a not amul fala ghaliba lakum waaye ci sartu in yansurkum allah bu ngeen amee ndimbalul yàlla ndimbal yàlla koy joxe wa ma nasru illa min indillah su leen yàlla dimbalee kenn mënu leen a not su yàlla dimbalee ab jaam ay fexe mag bu leen sama borom dimbalee fala ghaliba lakum amul kenn ku leen mën a not boo gisee loolu mooy daa jiital ne da ngeen wakkirlu ci moom ndax kat bu leen dimbalee kenn mënu leen a not fa tawakkalu alayhi limaada li annahu ida aanakum wa nasarakum fala ghaliba lakum kenn mënu leen a not waaye ay way yaxdurkum bu leen yàlla abandonné mbaa mu seetaan leen bàyyi leen ngeen di jéem a kërti seen doole bopp gone bu am feccam jubee nday jaa jàpp ca wagg ya maanaam zalika mooy bu bàyyee wagg yi mu daal kenn wërta bal sama borom mooy dimbale way yaxdurkum bu leen yàlla bàyyee seetaan leen faman zal ladhi yansurukum min ba'di laaj la ana kan moo leen di dimbali min ba'di ku jóg yëkkati loxoom rek kufur daal di ñëw ku yëkkati loxoom rek kufur ñëw bu leen seetaanee kan moo leen mën a dimbali min ba'di nga ne jàkk ba yàgg nga ne ko xanaa yow rek mu ne kon nag wa ala allahi falyatawakkalul mu'minun ñi nga xam ne imaan nañ ci ñoom nañ dem dellu ci yàlla sukkandiku ci yàlla alquran kullu xayr li muy jàngale bu ko jullit bi xamee day noppalu su jullit bi xamee li alquran li yàlla di wax subhanahu wa taala ak noppalu day daal di am ci moom almaxdur mooy almatruku laa yu'ba'u bi mooy ku ñëw bàyyi seetaan koo xam ne dañ ko bàyyi seetaan kooki mooy almaxdur kon yàlla bu nu yàlla seetaan ñu ñaan ci yàlla subhanahu wa taala mu téel ñu boppam dimbaleen ñu boppam ba kenn du nu mën a nag ceedil waaw ni mu sàkkoo ci ñun tawakkul googu itam moo ñu mën a dimbale moo nu mën a dimbale bañ tawakkul ci moom na mu ko bëggee yàlla na yàlla defal loolu sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad